Ousmane Sonko day bokk te Ousmane Sonko day doon président wu Sénégal. waaw bu kenn nag ñëw naan leen non yàqu na ba pare ak nangam ak bu leen déglu kenn yéen daal nekk leen ci li ngeen war a nekk affaire bi dina baax. kon nag les gars le combat continue focus nekk ci. salaam la famille maa ngi leen di béggawaat di leen ziar di leen jox seen wàcc waaye gars yi di leen wax ngeen abonné seen YouTube Kheury Pro l'officiel gars yi ñu avancé ci job bi démb ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye Walfadjri comme dab Pape Ndiaye démb defaat na benn programme ñuy wax ci débat bi nga xamante ne moo di débat détenu politique les détenus politiques kon gars yi dañuy ñëw juste waxtaane loolu parce que man aussi nag wax dëgg yàlla yaakaaroon naa ni Pape Ndiaye amatul place Walf quoi yaakaaroon naa ni Pape Ndiaye amatul place Walf les gars yi dañuy ñëw ci les premières réactions maanaam ñu waxtaan parce que am na loo xam ni dafa yanawul maanaam am na ay kàddu yoo xam ne bu ko nit dee yëkkati ak soxor la ak iñaan mais nag bala maa blâmer kenn dañuy xuus ci biir débat bi ndax débat bi mën naa du début à la fin kenn mënta comprendre sa morom kenn mënta dégg sa morom ndax vraiment débat bi maanaam sujet débat bi ak fi nga xam ni fa la yenn doomu aadama yi fëll du foofu léegi gars yi dañuy dem damaa ànd ak tey détecteur de mensonge nag détecteur de mensonge képp ku fi nettali wax lu amul dañ naan la da ngay mbiib da ngay meew kon gars yi damay ubbi rek ngeen seetaan première action gars yi ayca. loolu fi la fekk ñëpp. ok dégg nga man. ok man dama lay wax. may leen ko mu daaneel. su bal yi doon tàkk. pétale yi di tàkk. du tee man li ma bëgg a wax dama koy wax. ku fekkee bi ñuy sol bal yi bu ñu tiiree doo daw. ay militant ngeen. ay militant Pastef ngeen. ay feewu politique moo leen génne woon ngeen def li ngeen def ñu dissoudre parti bi kon yaakaar naa bu leen sonal nit ñi ak ay détenu politique amu fi. ferme-moi. encore une fois beneen nit li kat a ngi noonu nee na wax dëgg yàlla réew mi détenu politique amu fi c'est léegi kon li may laaj mooy ñi ñu jàpp ci manifestation yi tëj leen ñooñu ay lan lañu non Sénégal nag du réew Sénégal du réew mais gars yi dañuy avancer toujours parce que man loolu intéressé wu ma man li muy wax nii intéressé wu man li ma intéressé dinaa ci ñëw ndax yéen ñëpp xam ngeen li Kheury di wër li may wër xam ngeen ko man ab fenkat rek lay wër damay avancer gars yi ndax ci biiri kàddoom dégg naa ko mu ne Ousmane Sonko moo ni. Ousmane Sonko bi mu fi taxawee ne ku dee sa yaay juraat ñoom ñi ngi fi. xam nga ni da ngay fekk. yaa mën a fen yaa mën a duul yaa mën a fen mbii mi woofu li pucc fen rek ngay def dama la yóbbu vaar ngay fen ak sa daraaju mboq ji xaw ma lan moo la dal léegi gars yi nee na Ousmane Sonko moo ni ku dee sa yaay juraat nee na Ousmane Sonko moo taxaw ni fii ku fi dee rek sa yaay juraat léegi Baye Sonko lii la wax. tey la xale yi gën a am farlu koo xam ne waxatu la nañ ma jàpp wala buñ ma jàpp ndax ñii essayé yàq xel yi du wax ak xale yi naan leen ku ci dee yaa ñàkk ak wax yooyu nga xam ne amul benn solo réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu la ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ba ànd ak ñun moo tax xale yi ne leen ku dee sa way jur juraat. ñoo ko déggandoo kon déjà kon moom ma ngay wax loo xam ne sax maîtriser wu ko xamu ko ay fen la ci gàttal léegi damay avancer ci beneen fait. te yéen a ngi fi maa ngi fi. damay avancer ci beneen fait parce que man lii laay wër nettalikat léegi beneen fait may avancer mooy nee na parti bii di Pastef. li tax ñu tas ko mooy ay feewu criminel mooy ay feewu terroriste képp ku ci bokk ci ñooñu nga bokk. ñoo ko déggandoo gars yi nee na parti bii di Pastef li ma leen wax bis bu nekk parti bii di Pastef képp ku ci bokk criminel nga képp ku ci bokk ab terroriste nga. képp ku ci bokk ci ñooñu nga bokk. nga ne. xam nga ni da ngay fekk. da ngay fen waaw foofu tamit da ngay fen waxoo dëgg say lex ni ay mbuus da ngay fen waxoo dëgg fen la loolu ay fen la. parce que man mënumaa comprendre benn parti politique bu nekk ci réew mi
képp ku ci bokk wala nga adhéré wu ci parti bi rek yow li ñu lay xoolee mooy ab criminel mais lan moo tax loolu aussi mais Sénégal tamit ñun ci ban pays la ñu nekk mais yéen a woote politique n'est-ce pas yéen a woote politique ngeen woote mais ci langue politique tout est possible fii lan la fi Ousmane Sonko wax lu fi Baye Ali Sène waxul woon quoi man laa bëgg a xam bu ñu delloo ay at ci ginnaaw lépp loo xam ne Ousmane Sonko teg na ko fii wax ko ci taabal ji yéen moo tax toujours li leen wax rek yéen Ousmane Sonko da leen dàq politique gis nga bu ci jaay doole amul woon da ngeen ni maanaam matt seen conc maanaam lii Ousmane Sonko stratégie politique bi mu teg dama ne bu ci affaire jaay doole amul woon seen conca ngeen di matt parce que Ousmane Sonko da leen dàq politique dàq leen politique gën leen a dégg dàq leen communication Ousmane Sonko man dama naan Ousmane Sonko parfois xanaa Ousmane Sonko te li ma gën a jaaxal ma Ousmane Sonko du wolof quoi du wolof mais dafa dégg olof parce que bu ngeen delloowee at ci ginnaaw Ousmane Sonko taxawoon na ni gatsa kon yow miy sénégalais boo ma doon tekkil tey gatsa loo may wax moo tax gis nga wolof nit mën na koo nàmp te doo ko dégg wala nga dégg ko bañ maanaam le mot gatsa tamit indiwoon na polémique yu mel nii Ousmane Sonko waaw moo taxaw ni gatsa àdduna bi yëpp di ko dégg nangam sangam lu ne wax ko te gatsa dinaa ñëwaat mayaat leen tuuti ci gatsa li muy signifié defoon naa ci vidéo c'était en 5 février 2019 gatsa mi ngi mel ni man ak yow ñuy xuloo mani la waa léegi sax nag léegi gatsa maanaam léegi yow mooy loo ci bañul yow man bañuma ko ci gatsa mooy yow loo ci bañul man bañuma ko ci moo tax olof man nga koo nàmp te doo ko dégg man Ousmane Sonko damay déglu ay discours am parfois dama naan kii daa mel ni man ak moom dañoo bokk maam daa mel ni surtout kocc barma léegi gars yi damay avancé waat ci vidéo yi parce que am na ci loo xam ni duñ bàyyi kenn di fen nii di lëndëmal sénégalais yi parce que am na ci yoo xamante ne ay fen la bala maa ñëw ci Pape Ndiaye ndax nee na parti bi Pastef képp ku ci bokk criminel nga loolu da ngay fen sëñ bi waxoo dëgg da ngay fen kàddu yi gars yi dafa dem ba maanaam seen émission bi maanaam dafa dem ba nar a yàqu. ma jox la wax ba xaaral ma une minute. dalal ma jox la. waaw non ma une minute. dalal ma jox la dañuy leer ma une minute. naanal damay leer non naanu damay leer. non mais nag may une minute ma leer. non mais Pape kaasu café moo gën a tàng te fukki dërëm lay jar. kaasu café moo gën a tàng te fukki dërëm lay jar. kaasu café moo gën a tàng te fukki dërëm lay jar. dégg nga li nga wax man waxaguma ko. bàyyi ma wax. jox nañ la waxal un peu de respect. Ndeye Mour Diop. gars yi ñoo ko gisandoo avec Khary Pro bu leen fàtte di abonné di aimer di partager vidéo yi gars yi parce que da cee am solo bu ngeen gisee temps yi ma wàññi ko comédie bi c'était juste que maanaam yaa ma gën a xam ñu ngi ci beneen dimension. léegi gars yi damay ñëwaat ci sawaay li mu wax man du ma sax jéem a lijjanti turam parce que am na ñoo xamante ne jaruñu xam nee na réew mi détenu politique amu fi sëñ bi boo ne détenu politique amul ci réew mi yaa ngi saaga sénégalais yaa ngi insulté ay yaayu jàmbur parce que am na loo xam ni même boo faree parti au pouvoir yow war ngaa rus a taxaw di wax yenn yi ci télévision parce que sunu yaay yi ak sunu papa yi ñu jàpp seeni doom denc leen ci kaso bi même bu dul affaire détenu politique le fait que yow ñu jàpp sa doom tëj kaso rek dafa metti gis ñi nii ku leen jaajëful massa woo leen wax dëgg yàlla doo toog àddina bépp di la seetaan ngay humilier seen doom parce que ku xas sa seen doom humilier seen doom ñoom nga xas ñoom nga saaga te ñi ay mag yi jëmm lañ. vraiment doy na waar parce que doomu aadama man daal nit xamul tax bari na te bokkul nit ñi xamul tax non am nañu soxor yow le fait que yow rek ñu jàpp sa doom tëj wala ñu jàpp ni tëj rek yow boo dee jullit yow war nga koo yéene leneen lu dul mu des ca kaso ba wala ay détenu politique amu fi yow boo leen mënee ñaanal nga ñaanal leen boo leen mënta ñaanal nga
tëj sa. ferme-moi. ok léegi gars yi damay ñëw ci ki nga xam ni mooy Pape Ndiaye ndax Pape Ndiaye boo xoolee ci biir émission bi Pape Ndiaye dafa day jàpp kaañ waa Pastef yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir émission bi mais ñu bari bàyyiwuñ ci xel man Pape Ndiaye dama gis ni sama xalaati bopp man day jàpp kaañ ñi nga xam ni ñoom lay invité seetaan leen vidéo bi ñu ngi sànni ay grain de sel te ñu bari bàyyiwuñ ci xel. am naanal damay leer noonu naanu damay leer. ci sant Dia. damay sant Dia xam naa ni xiif ngeen te guddi na may leen ñu tuuti. damay sax gêné wu. gis ngeen ni mu demee kon yéen maanaam man sax émission bi man xëri le fait que Pape Ndiaye menn moo maanaam mooy diriger plateau bi moo invité ay nit man ca laa pare woon ca booba plateau man personnellement bu doon man la ñu invité ma kan moo fa ne Pape Ndiaye ak Pape Ndiaye ma woon ak Pape Ndiaye mii nga xam ni ba mu génnee bërki dee moo Ndiaye li mu wax askan yépp teg nañ ci seen nopp teg ci seen bët kon Pape Ndiaye mi warut a mën a invité kenn ca plateau nga cay dem parce que Pape Ndiaye li mu fi wax bërki démb dafa leer naññ yéen waa Pastef yéen xam ngeen ni Pape Ndiaye beneen Pape Ndiaye la ñun soxlawuñu ko ànd ak ñun soxlawuñu ko ñuy waxal soxlawuñu ko ñuy defal mais lii dëgg nga ciy dox di ci wax te Pape Ndiaye bi mu génnee dafa wax lu leer naññ jamono bi may liggéey ci Walfu avant maa dem kaso bu may wax ñëpp xam na ne sa ñi ma daan sànni ay trac léegi nag bu ma ñëwaatee dinaa bul bi day tourner ci gàttal kon yéen le fait que Pape Ndiaye invité leen rek ca ngeen waroon a lànke parce que nag Pape Ndiaye man daal Sénégal du gaaw a defaru quoi parce que Sénégal du gaaw a doon noonu li ñu bëgg ñun ci Sénégal duñ ko gaaw a am li ñu bëgg ci Sénégal duñ ko gaaw a am parce que Sénégal dafa doy waar li waa ji doon naan kàkkatar wuteetul dara ci réew mi lii la parce que maa ngi mës a déglu benn grand ndeysaan mu ni ma xëri ma ne ko naam mu ni ma kàkkatar soppi ko la doon def ci réew mi dafay ñëwoon voyage nag gis fi ay nit ñu ko dàq soppi ko moo tax moom kàkkatar mu gedd cëram mooy lii ay nit ñoo xam ni nu leen neex mel weex ñuul nu leen neex mel vraiment doy na waar di leen masawaat yéen ñi nga xamante ne yéen suñu yaay seeni doom nekk ci kaso ñu ngi leen di masawu di leen xamal ni lii lépp day jeex lii lépp politique la waaw am na ñu jàpp ci ay manifestation et cetera kenn mënul wax lépp mais dina jeex incha allah dina jeex bis dina ñëw da ngeen di toog fàtte parce que Sénégal dafa doy waar kenn mënul wax lépp kon gars yi di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah di leen wax ngeen abonné chaîne YouTube Khary Prod l'officiel gars yi partager vidéo yi.